toog man sama kër ak seen kër sorewul woon léeg-léeg de temps en temps dama fa daan doxantu dem seeti leen am na benn weeru koor boo xam ne woon sama soxna nekk fi woon daanaka ngoon gu nekk këram laa daan dem ndogo parce que sorewul ma woon trop problème bi ma njëkk a yëg dama toog ba ay 2 heures du matin bis mu woo ma ne ma di jooy ma ne ko qu'est-ce qu'il y a mu woo ma moom kan woo la Mia woo ma di jooy ma ne ko lan la mu ne ma No Face daf ma doon dóor subhanallah ma ne ko mu ne ma waaw 2 heures du matin man dama nekk nit koo xam ni dama bëri xadaat ñi ma war ñu bëri xam nañ loolu tax na lu bëri sax yi daan am duñ ma ko bëgg a wax mais première fois bi ma ko waxee ma ne ko ah bon mu ne ma waaw ma ànd ak daal ne ko léegi bàyyi ba demee dinaa fa ñëw ñu waxtaan ci ëllëg si ma xëy woo ko moom moomu doon defal moom Mia maanaam dellu na ginnaaw baale te li ma lay wax nii sama papa yëgu ko sama yaay yëgu ko woon man maa ko yëg en tant que mag ma gérer ko noppi ak moom ma wax ni dama fay ñëw mu ne ma jaru ko bàyyil mu sedd boobu moo nekkoon la première fois beneen bis suma yaay nekk Dakar parce que après sama yaay si man lay ñëw liggéeyee mais boobu mi ngi Tamba bis mu ñëw Dakar ne dafa war a génn pour que Mia ñëw gunge ko Mia daal di ne jëkkër ji dama war a génn dem gisee ak sama yaay mu ne ko doo génn kër gi mu ne ko nga teg ko fan sama yaay ne ma dafa ñëw da nga bëgg dama war a ànd ak moom nga ne ma doo génn kër gi mu ne ko doo génn kër gi te boo génnee kër gi man nangam taan ndeyam fasala mu ne ko kon tey di ma fase waa ji dóor ko bi mu ko dóoree mu daal di jël ay bagaasam daal di ñëw suma kër bi mu ñëwee suma kër sama papa ne ma dama bëgg nga andil ma ko delloo sil ma sama doom Tamba ma ne ko baax na dinaa ko def Mia indi ko delloo ko Tamba non boobu Mia dafa jógee kër jëkkëram daw jël ay quelques bagaasam ñëw suma kër bàyyi fa doomam sama papa ne ma dama bëgg nga delloo sil ma sama doom fii man joxuma kenn doom bu ñuy dóor mu ne d'accord am na ko dinaa ko def loolu mi ngi tombé quelques jours avant Korité yàlla def Mia nekk suma kër ñaari fan à peu près xëy daal di dellu këram pour dem ranger ay bagages gis nga ba mu demee xaw ma lu fa xew en tout cas dugg na si kër gi egg na changé na avis te man yëguguma ko de parce que dama taal suñu oto dem kër ga pour jëli ko parce que man j'étais censé retourner dans la maison pour dem jëli ay bagages am moom ak ay bagages am ànd ak moom dem yóbbu ko Tamba. di leen fàttali yéen ñi door a ñëw ne kii ngeen di gis nii moo tudd Papa Djibi sant Guissé moom ak Mia Guissé woykat bi ñoo bokk ndey ak baay moom mooy waxtaan nga xam ne mag la ci Mia benn nit moo dox seen diggante waaye waajuram yëkkati Mia jox ko muy acte bu rafet boo xam ne dafay boole mbokk moom mooy waxtaan nii dama ko wax ngir yéen ñi ñëw te xamuleen kan mooy wax ngeen xam ko ñu mën a continuer débat bi parce que biñ fi toogee ba léegi def na 45 minutes nit mën na fi dugg 30 minutes te du xam kii mooy kan continuer. alors bi ma demee këram papam ne ma dama bëggoon ñu waxtaan papam toog
yaayam toog Papu kan. papay No Face waaw toog Abdou Khafour. Abdou Khafour yaayam toog Mia toog man ma toog bi ma toogee Hmm. papam dafa yëkkati ay kàddu dal ci kaw doomam No Face xas ko ba mu ràpp ne ko yow amoo sama ngërëm man boobu laa sonn ci wax ci bàyyi bu ne doomam amoo sama ngërëm yow su démb doon tey duma la tudde sama sëriñ parce que ci gàcceel ma nga dëkk la ilaha illallah. teg si ne ko Hmm. danga maa mës a dégg ma saaga sa yaay bii toog ndey mu ne ko déedéet mu ne ko danga maa mës a dégg ma dóor sa yaay am nañ plus de 40 xaw ma ñaata année de mariage ci papam bi mu waxoon sama doon mu wax ko ci kanam mu waaj danga ma mës a dégg ma dóor sa yaay mu ne ko déedéet mu ne ko lan moo tax yow ngay dóor doomu jàmbur ak kii ni mu mel si kër gi may fàttali ni papay waa ji dafa bëgg mi yaa fonk ko ndeysaan. ba yu bëri yi daan xew ci kër gi dañ ko xalaat nëbb du ko yëg bi mu waxee loolu mu xas ko ba mu ràpp waa ji sëgg rek ne ngëm papa dina ma Jibril dama lay ñaan mi yaa man moo may toppatoo moo may toggal moo may yàkkal moo may defal lépp bis boo ko yóbbee dinaa wéet dinaa jaxle te du ma xamadi ku may defaral loolu dimbale ma waxtaanal ak sa papa bàyyi leen ko fi mu toog kàddu yooyu mu wax moom moo rey yaramu miyaa bi nga xam ne paroon na pour dem ba après daf ma mujj ne papa bàyyi ma toog rek mais avant loolu bi ma jëlee kàddu mat waa ji dama ko xool ci biir bët du ma li ma ko wax saaga boobu du ma ko waxaat fii dama kaa daggal bu ñaaw papam mi ngi toog yaayam ma ngi toog bi ma ko daggalee papam dafa ne ko ñaw gis nga ku la gën a réew fuuf yow yaa saaga miyaa si ginnaaw moom mu saaga la saaga bu ñaaw ci sa kanamu ndey te doo si mën daat kii la gën a réew très bien. waa ji toog ne ngëm mu toog très bien. ma ne ko nag góoru yàlla laa comme yow lépp loo jaay mën naa ko jënd sama doom sama rakk bis boo yëkkatee loxoom si kawam nangam jaaraat fi gën a ñaaw papam mi ngi toog ma pare nag tuub ci kàddu yi ci kanamu papam parce que nag murit laa te dama jox war ma sëriñ surtout bu bokk suñu tarixa ak tarixa bu muntu doon miyaa dafa tourné ne ma waa papa bàyyi ma rek garaawul bàyyi ma toog ma ne ko hey jógal ju dem mu ne ma garaawul rek bàyyi ma toog boobu li paa bi wax moo rey yaram bi waa ji jéggalu ne baal ma miyaa baal ma ak dootul amati wax fa ay affaire am yu dul jeex ma ne ko mami gis nga bis boobu ma fu woowatee yow naan ma ay ñi ngi lay rey fii wala ñi ngi may naan du ma la faale jógal ñu dem mu ne ma dee baal ma rek garaawul papa ji ne ma Jibril maa lay jox garantie lii dootul amati dootu ko dóorati dootu ko saagati dootu ko defati dara ma ne baax na ci laa jóg gedd taal sama oto dem ñibbi bàyyi ko foofu ëllëg si ma dem korité ji Tamba te damaa waroon ànd ak moom dem bi ma demee ne sam expliqué paa bi ni fa situation bi demee daf ma ne tooñ nga ma waroon nga diri génn ko kër gi ma ne fa garaawul nañu bàyyi boobu nekkoon au moins 2e fois toog naa bis ba guddi léegi miyaar ñemetuma woo man pour wax ma ni waa ji daf kaa dóor wala daf kaa saaga parce que day ragal ma génne fetal dóor ko léegi mu jéggi nag dem wax ko suma pap même suma yaay ñemetu ko wax daal parce que sama yaay gaynde la kooku moom dugg ci kër gi rajaxe kër gi ak naan ndox bi la yemale moo tax yu bëri dañ ko daan gérer di ko nëbb du ko xam mu woo suma papa fekk mi ngi mission Kolda ne ko papa je suis fatigué je souffre j'ai besoin d'aide sonn naa dimbali leen ma mu ne ko lan moo xew mu ne ko on m'a brutalisé kan la miyaa wax loolu sam papa bi ñu jur message wala appel daf ko woo téléphone boobu man ñemewumaa woo mu woo sama papa boobu suma papa mi ngi nekk Kolda ñu wax ko loolu sam papa woo ma xaaju guddi ay 3 heures du matin 2 heures 3 heures mu woo ma téléphone ne ma ah oui il faut que tu te lèves jógal demal kër Mia ce con là encore a fait des conneries nangam sangam cette fois-ci il faut me régler ça définitivement voilà d'ailleurs sax man su ma excès damay ñëw Dakar et je vais régler ça moi-même gis nga xam nga sa papa la laa ko wax papa bàyyi ma nelaw quoi
mu ne ma non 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 lève-toi et vas-y boobu man boobu yaa ngi Tamba wala yaa ngi Dakar. maa ngi Dakar sama kër tëdd. boobu ñoom Mia ñu ngi fan. Mia mi ngi nekk HLM Grand Médine kër famille bi mu doon sëy. ok kër papay waaj parce que fa la dëkkoon. Mhm. bi ma paa bi woowee insister man dama découragé woon parce que à chaque fois damay dem day am problème mais moom ndeysaan moom mooy dellu toog muñ ne bàyyi leen ma toog mujj ma ne ko nag lii la bëgg moom sëy bi attan na si ay dóor ak ay reyante bàyyi leen ko mu sonnee dina bàyyil boppam. Mhm. paa bi insister ma ne ko baax na ok ma jóg bi ma jógee taal suma oto dem egg si buntu kër gi woo ko mu wàcc man maa ko dugal suma oto yóbbu ko ci hôpitalu Ibadu yi moom moo ne ma nañ dem ci hôpital bi nekk fii HLM Grand Médine am na benn clinique ay Ibadu ñoo ko moom du ñàkk ka nga xam ne moo ko consulté woon bu fekk seetaanee lii xëy na dina si mën a wax wala mu xam de quoi il s'agit ñu fekk fa benn médecin benn dame voilée Ibadu la Mhm. ma ñëw dugg toog ak Mia ci bureau médecin bi Mia elle avait des bleus partout yaram bi yëpp ay bleu la woon yaram bi yëpp biñ duggee ci médecin bi xool ko ne ko lan la dañ laa dóor comme que c'est une personne connue ñëpp xam nañ moom mooy kat Mia bu maaba la Mhm. dañ laa dóor Mia ne ko déedéet ndax sutura Mhm. mu ne ko dañ laa xoj mu ne ko déedéet parce que fii yëpp marque yi ci loxo yi ci fii yëpp dafa amoon ay marque waa ji tourné femme bi tourné xaw ma lan moo ko waxloo nda jékki-jékki rek femme bi ne ko da ngaa mbëkk c'est bizarre lii la ko wax da ngaa mbëkk Mia ne ko waaw femme bi xool ma xool ko mu ne ma monsieur est-ce que vous pouvez nous laisser seul xam naa bi mu ko posé première question bi Mhm. posé ko deuxième question bi xam na ni kii dañ ko doon dóor Mhm. te imaginer na ni man mi toog foofu nekk magam xëy na bu bëgg a wax ci sama kanam wala mu bëgg confirmer dara sama kanam moo tax femme bi ne ko da ngaa mbëkk mu ne ko waaw mu ne ma monsieur est-ce que vous pouvez nous laisser seul ma daal di génn bureau bi bàyyi leen femme bi consulté ko bindal ko ay ordonnance defaral ko aérosol jox ko oxygène parce que elle n'arrivait même pas à respirer foo lu dégg dënam bi muy xësat déjà moom elle est asthmatique bi ñu paree boori fajar 5 heures à peu près ma dem taxaw pharmacie jënd garab yi dugalaat ko sama oto bëgg ko yóbbu sama kër mu ne ma garaawul yóbbu ma sama kër déet waay. barke alxuraanu karim maanaam ak loolu yëpp Mia Guissé moom dafa delluwaat këram. wallahi azim barke alxuraanu karim ak sumay bakkanu doom dafa delluwaat dafa ne ma bàyyi ma delluwaat sama kër ma ne ko yow da nga bëgg xaru ma ne ko lii moo taxoon ma ne sama papa sànq bi may woo du ma dem yow daal lii nga bëgg mu ne ma papa lii dinaa ko régler sama bopp man dinaa xëy dinaa jël sama bagage dinaa dem mais ndeysaan sax lay demee am naa jabar am na kerse ñëw ñu gisaat ko foofu parce que ñëw na benn yoon ñëw na ñaari yoon dellu xam nga mi ngi xalaat dëkkandoo yi mi ngi xalaat nit ñi lañ la ñuy wax moom yooyu yëpp daf ko daan tenir en compte mu daal di dem ma wàccaat ko fa 5 heures du matin bi mu demee ci ëllëg si mu dajale ay bagages am moom de kenn andiw ko dajale ay bagages am dugal ko si oto ñëw ba sama kër Almadi boobu toxu naa nekkatuma Apexi maa ngi Almadi mu ñëw indi ay bagages am sama kër Mhm. ñu daal di koy installé ma jox ko nekk mu nekk fa nekk nañ fa lu tolloog ay 2 semaines mu bàyyi doom ji këram parce que ak ni problème bi demee xam naa ne bu bëggoon jël doom ji indi waa ji dina si indi ay problème mu bàyyi ko foofu dem Mhm. bi mu ñëwee kër ga daal di toog 2 semaines seen waa kër kenn ñëw maa woo papam am na kersa ci woo ma ndax suñu waxtaan bi ñu waxtaanoon avant yaayam munu maa woo frère am moo ma woo ku ñuy wax Daouda mu nekk grand bu baax Mhm. franchement koo xam ni wax na ma si àq ci lu mu mën woo ma ne ma ñun kat dañ fa bëggoon a ñëw waxtaan si boobu suma papa mi ngi Dakar su ñëwee sama kër lay daal Mhm. ñu daal di def délégation moom grand frère am ak rakku yaayam bi ko ñaan si woon non rakku papam bi ko ñaan si woon ak magu yaayam ak keneen am na beneen 4e personne ak moom No Face Mhm. ñu ne dañuy ñëw waxtaan si kër ga pour jéggalu si bi ñu ñëwee boobu mooy 3e fois pour ñu woo leen ne No Face mu ngi dóor Mia. waaw man boobu ma nekkoon 3e fois waaw bi nga xam ni ñu ngi am na may yu woo ñu la nëbbu
waaye benn bi nga dem Mhm. ba saaga woon ko saaga ndey wam saaga woon Mia ci kanamu ndeyam waaw woo Mia boobooy mu njëkk bañ ñaareel ba Mia woo sa baay wax la nga waaw dem ma dem ñetteel ba ñetteel bi mooy nag ci la ñëw nii mooy bi mu jógee waat këram nii takk ay bagages am ñëw sama ok kër kon yaa ngi ci ñaareeli duma yi waaw maa ngi ci si yi ñaareel ngeen yëg ci yi ngeen yëg ci am yi na yu ñuy ngeen yëg yëgul ci yi ñuy yëg ci yi ci yi ngeen ñuy yëg yëg waaw noo fee sa mën a duma nag waaw dumakat la alors biñ ñëwee toog ñuy waxtaan kilifa yi jël kàddu di wax yu rafet jéggalu nana nii nana naa expliqué nangam sangam fi ñu toog di wax suma xol bi attanu ko rek ma jóg songu waaj ci saal bi yaa ngi dégg gars yi atte ma ne ko yow tey dama lay rey si kër gi yow tool yi ne kur jàppal bàyyil bàyyi di atte sama papa taxaw ne ma bu dee may sa bàyyil ma ne ko fii sama kër la soo munul nga génn sama kër yow mi boobu ànd naa xanaa très bien man kenn frère bu mënu maa mel nii laa téye bëgg ma génn ci buntu kër gi taxaw déconné foofu jël sumay arme wu taxaw ne ko tey booy génn ma lay rey très bien tey ngay bàyyi doo suma rak coow li ne kur gars yi atte arrangé wax jëm kaw jëm suuf kur ba ñëw calmel ñëwaatal toog ma ñëw toog paa bi xëcc ma avant maa ñëw sax paa bi daf maa xëcc ci néeg bi di ma sarax déglul nangam ça on va le régler mais c'est pas comme ça nana ni xam nga rek moom ndeysaan day arrangé rek quoi moom muy rafet diplomate la waaw diplomate la quoi te am na foo xam ne boo fa tollee moom affaire gatsa moo war a génn comme ni ko gars yi di waxee dëgg la donc biñ toogee gars yi di wax ñoom ñëpp di wax ma ne ko keroog waxoon naa la ni suma yaay kenn du ko saaga ndey saaga woon naa la ndey sa kanamu baay sa kanamu ndey ma tepp waat fu gën a ñaaw si kanamu ay nijaayam ak ay ñu mu àndal très bien ne ko nag Mia moom pare woon na pour baale moom en plus encore moom pare na moom mi ngi calmé moom pare na pour baale parce que xam naa ni avant loolu waa ji woo na ko téléphone guux xel bi nax ko xaw ma lu mu def ba dugg si génn si Mia moom si boobu moom jàpp na ni kii du ñëwee dina ko baal moom jàpp na loolu déjà waxum ma ne ko nag comme que xam naa ni su ma rakk moom pare na pour baale te day dellu ma profité man tamit rek la samay compte dëgg la est-ce que xam nga ni si ñetti at yoo xam ni maabo seen groupe bi ñuy way Mia musta laal cachet 15 du dëgg 100 francs musu ko am est-ce que xam nga ni Mia bu soxlawaan crédit man lay ñaan maa mu ñaan ndeyam crédit te ñi ngi am ay cachet million duma ko laal Mia su bëggaan génn taxi lay jël te pourtant jëkkëram ex jëkkëram ci seen xaalisu groupe ibbi na fi studio jënd na si oto moom de oto dawal tey jëndaat beneen deuxième oto gaare ñaari oto buntu këram te jabaram bi nga xam ne ñoom ñaaray ànd way amul sax permis yaa ngi woon Mia ci yaa ngi woon ci waaw non fa lay ñëw foofu lay ñëw dama bëgg def benn liaison parce que yooyu problème loolu xamoon naa ko xamoon naa ni kii amul dara si li nga xam ne moom la ñuy def bi ñu ñëwee ci laa ko ne désormais léegi même bu dee am ngeen manager mais su ma rakk may manager par force 50-50 ngeen di def ci li nga xam ni moom ngeen di joué wala groupe bi day tas dëgg la dama bëgg wax la rek ne la lu tax ba wax loolu mooy daan woon am dara ci seen affaire yi ma ne ko 50-50 ngeen di am waa ji na ma non c'est que xam nga dama suñu label bi nga xam ne moom moo ñu produit te label bi mooy label bi mu créé moom undercover xaw ma lan loolu moom moo daan produire seen son yi ñoom mais loolu investissement yi ko def seen xaalisu groupe la ñoom jaar xaalis bi ngeen di fay kese parce que waa ji 15 yoru ko woon ba muy ñaan si dërëm yoru ko nee naa la benn pantalon mooy jean bu bula bi mu doon sol te mu am ak tupp caraxu bu der xonk yi bi ak ñetti t-shirt yi muy tey sol bi ginnaaw sol bee ginnaawaat sol bee te benn tubéy ba sama kër la mujjee ndax su ma daan dem vacances dama leen abal sama kër pour ñu am intimité sama kër almadi lañ daan ñëw ma abal leen suma kër su ma daan dem ak suma njaboot bàyyi leen foofu ay 1 semaine 2 semaines pour ñu am intimité bu ñu nee suba laa ñëw su ma ñëwee ñu nettoyé ma sama kër daal di dem baa ak sama caali mooy benn tubéy bi mu amoon te mu amoon taas bu xonk bi barke borom Tuubaa laa lay wax moom la daan sol kon xam nga kooku yooyu ñu dara léegi ku dem ba mën a am bu taxawalee studio maabo la xëy jënd oto benn xëy am deuxième oto xaalis ba fu mu jógee du seen ay concert waa ci seen concert ak seen contrat seen ay contrat fa la jógee n'est-ce pas mu ne ma léegi daal moom mën naa ko jox 30% moom Mia mën naa ko jox 30% su ma paree moom mu jël 30% moom Abdou No Face mu jël 30% beneen 30% bi nee na studio baa ko moom 10% bi des nag 10% bi manager ba ok
maanaam moom mu féetewoo 60% yi Mia jël 30 yi 10% bi moom manager bi yaa ngi dégg léegi nag mu ne 30% yooyu ci la ñuy defar suñu clip yi nangam sangam mais loolu musta am saa bu ñu waraan jouer wala ñuy def clip wala ñu war a def lu mu mënti doon seen xaalis contrat yi ñu daan jël moom lañ daan jël dem financer seen ay clip wala seen ay nit yu baax defal leen ko man mii saa ñu daan tourné ay clip samay oto xaw ma ñaata yoon lañ ko daan ab di dem di ko yóbbu seen clip yeeg yooyu am na seen benn clip boo xam ne seen premier clip yaa ko waral sama biir kër lañ ko tourné seetaan leen clip boobu yaa ko waral mooy premier son cakas boobu waa ji li mu sol ci kaw ba ci suuf pati mbaxana marakis lépp man maa ko moom maa génne su may yére jox ko mu sol ko clip ci sama biir kër li mu sol ci kaw ba ci suuf laa lay wax samay yére la man maa ko jël jox ko mu tànn lu ko neex jël sol samay yére koppati marakis nangam sama biir kër lañ tourné clip boobu mooy seen première vidéo est-ce que ba ñu paree ci clip boobu seen compte Facebook seen compte seen nu mu tudd loolu seen page amul woon presque dara followers man maa jël suma carte bancaire def ci xaalis bi paramétrer ko seen compte Facebook pour sponsoriser seen page pour mu am doole yaa ngi dégg ci la ñu ma ñëwaat ci affaire bi ci la ñu waxtaan noonu ñu ne noonu la ñuy def 30% 10%. ci la Mia di commencé di am lan moo ma dal. ci la Mia di commencé di for ci contrat wu Mabo te boobu seen contrat daan na yéeg ay 2 millions yenn saa ñu am 3 yenn saa ñu am nangam 1 million bu nekk mu am ci 300 000 yeneen 600 000 waa ji jël ko 100 000 manager bi jël ko boobu la commencé di am cachet te li si gën a garaaw mooy dañ daan am cachet de dañ ko daan fay tey mu jox ko wàllam suba ñu amaat benn affaire jox ko wàllam ginnaaw suba am jox ko wàllam mu xëy beneen jour ñëw ne ko dama aal foofu nangam lam ko joxoon yëpp mu jëlaat ko wallahi azim su ko Mia doon topp tey si lu mu ko yoreel du ko mënu kaa fay ndax lu mu encaissé waa ji jëlaat ko yéen a ngi fàttaliku seen yére yu nduró yi ñu daan sol. waaw Mabo bañ Mia moo ko daan ñaw Mia moo ko daan ñaw moom cachet non seulement dina si yokk dépense ndax waa ji da ka daan jox yenn say 1500 dépense loolu dinaa si ñëw loolu après yaa ngi dégg da daan yokk dépense seen yére yi ñu daan sol mu daan jël financé ci sol yaa ngi dégg seen ay affaires yoo nga xam ne ça les concerne mu jël ko financé ci xaalisam moom xaalisam de am propre ak xaalisam waxuma la jëkkër di xaalisam de moom xaalisam teg si waa ji lu mu am mu àbb ko lu mu liggéey ba denc ko mu ne ko aal ma ko su ko joxee mu dem faj ci ay soxla su ñëwaatee du ko fay te au même moment sa jabar taxi lay jël amul oto permis amu ko teraloo ko musu ko may or musu ko may loo xam ni dina bëggal jigéen amul man musul ñëw ne ma tey on m'a fait cette surprise andil nañ ma lii may nañ ma lii wala may nañ ma nangam loolu musta am pendant toutes ces années de mariage j'ai jamais vu ça je l'ai jamais entendu jour boobu laa profité régler ce problème là mooy affaire cachet bi bis boobu la commencé di mos tuuti par rapport ak àqu li muy liggéey sinon musu ko woon a am lu mu amoon waa ji moo si tëdd di ci faj yi soxla di ci taxawaalu di ci jënd ay oto yu bees di dugg di génn di frimer di def ay affaire waaw mais man damay bëgg a jommi wala lan moo ma dal man problème léegi man suma problème du waa ji aw ma problème ci waa ji mais pourquoi Mia di nangu lii plusieurs fois amul lu tax mu koy nangu dafa bëggoon jëkkëram benn est-ce que neen la waaw néew wala déet xalaat nañ ko parce que am na yoo xam ni ñun moom dem nañ ba ne lii moom mënut a nekk ne parce que nag danaa yomb trop quoi day fippu ne tey moom du ma dem nangam sax billahi wallahi buy xëy di dem day daw am na bis boo xam ni boobu troisième dóor la quatrième waa ji Dakar dóor boobu moom jël na sax ay bagages am ba jël oto ranger si bagage yëpp laa lay wax de ranger bagage am yëpp si oto indi jëm yëpp bagage yi ñu dem dénkaane ko si ñuy dénkaane bagage yi xaw ma benn société la boo xam ne dañu yor ay hangar da ngay dénk foofu say bagage foofu la dem fay ñu dénk bagage yi mu ñëw dëkk sama kër nekk na fa ay à peu près 2 semaines 3 semaines mu nekk si biir kër gi ba mu foog ne nag bii moom mooy jeex na presque 1 mois ñun daal dañoo xëy benn jour rek
waa jooju nu mu tudd waay kilifa googu nu mu tudd waay benn ñaseen la de ndeysaan moom moo bind sax seen son bi ñu woy ci yonent bi ndeysaan. waaw almadi la waa ji dëkk waay xaw a xees nii tey politique fàtte naa tur bi Cheikh Alassane Sène Cheikh Alassane Sène moo leen convoqué ñu ñëw këram waa ji waxtaan ak ñoom baab leen wax ba ñu juboo nangam ak sangam waa ji ne ko man sax dama am benn projet boo xam ni dama ko bëgg def comment ça s'appelle stade bi ñu defee basket là ci corniche bi ah bi nekk en face Marius non pas Marius Ndiaye bi nekk wetu stade Abdoulaye Wade stade basket bi tey na mu bes boobu dama fa am événement yu ma war a def Dakar Arena ak ay naar nangam c'est un gros projet c'est beaucoup d'argent nangam ak sangam te waa ji comme que dafa gëm xaalis su ma ragalul woon yàlla ne day jaamu xaalis moom dégg na xaalis bi rek moom foog mu jubóog ndaw si pour mu mën a encaisser xaalis boobu waa ji financé seen clip mooy bi ñu woy yonent bi fay ko xaalis bu mu leen jox du ma wax montant bi c'est pas important mais il y a 100 francs bari na kay 100 francs 100 francs mat na 5 millions mat na 10 millions mat na ko ba te teg ci coppati loolu la ko waa ji jox mais xanaa Mia laal na ci 3 millions wala 4 millions waaye yow déggoo li ma la wax 100 francs laalu ko laa lay wax non finalement nag nga baal ma finalement nga baal ma comme yow Mia ne seen tournoi wala yow da ngay dóore mais waa ji deful dara waa ji il a rien fait lépp Mia gisee la moo ko nangu te nit nag lu nangu ñu teg ko dara nekku ci mais waaw mais loolu dañ cee wax ñun ba toog gis nga loolu ñun dañ cee wax ba toog 15 ma ne la jotu ko si moom mu dem def vidéo ñu def seen clip def seen ay affaire son bi génn mais gis nga pour ma dellu si jour ba muy delluwaat ak waa ji dafa ñëw fekk suma yaay di nelaw mu dóor ko nii mère bi jóg mu ne ko ma Abdou dama koy baal comme ça sama yaay di xëm ak ximiliku mu toog defal mère ba mère bi fàtte gis nga ci ëllëg si dafa jékki-jékki rek bàyyi ba sama yaay génn mu daw peut-être la def xam nga daw jël ay bagage am ne tit génn sama kër daw fekk waa ji jël si na ko ak moto fekk jaay na oto mi yëpp jënd moto mu yóbbu Mia déglu ma li ma lay wax ni mu yóbbu ko fayloo ko ay téléphone am yëpp mënu ko jot man mënu ma ko jot apam mënu ko jot yaayam mënu ko jot ñun ay mbokkam kenn mënu ko jot mu jël booy bi daw ak moom dem boori sali xawma sama làqatuñu foofu toog fa boobu amoon na ay bruit yu doon am déjà nit ñi di wax nii naa ñi ñaay maabu ak kii dañu xuloo dañuy xeex nangam na ngeen jékki-jékki rek dégg ñu génn benn son xawma ying yang xawma lan ca lañ def seen son boobu waa ji di jouer comme si dara amul maag sama jabar ñooy la ying et la yang dañoo ànd dañoo juboo kenn mënuñu tàqali comprendre nga di dox ci kaw maayanu sénégalais yi c'est-à-dire moom day def Mia lu metti ba pare jóg ci kaw taxaw siggi di wan sénégalais yi ne dara amul loolu mooy pervers narcissique fekk dóor na ko ba muy bëgg a dee ba Mia jël ay bagage am ranger ko ci camionnette dem yóbbu bagage yi ñëw sama kër toog fa mu dox ay débat dem pour que ñemewul ñëw sama kër man jéggoo si parce que bu ñëwoon musiba am mu dem jaar si beneen kilifa googu woo leen wax ak ñoom mu dox ci nopp boy bi muy génn sama kër man ne la dafa làqatu daw peut-être gaa ji këf ko yóbbu toog nañ ay 3-4 jours jotuñu boy bi xamuñu si lu mu nekk xamuñu fu mu nekk loolu xëy benn jour gis benn vidéo boo xam ni ñi yaa ngi nangam sangam non mais parce que Mia ñemewuñu woon woo non mais man personnally foog naa ne am na secret bu ma la mënta wax lu ci ne daal li tax Mia daan dellu yu métti yi dara la waaw moom dara la moom waaye ma ne la dara la parce que am na yu ci feeñ gis nañ ci lu ne gis na ci néegam lu ne ay liggéey ay mbootoog ay monaat yu ñu dëpp ak ay kenn xamul yooyu yëpp mu ngi ci ak leneen lu nekk gis na ko ci biir ak leneen dara la waaw du ñàkk la alors c'est comme ça qu'elle est repartie ak gaañ bi gis bi mu demee biñ ko woowee waat ko jotuñu ko sérieux quoi andala buri bi mu demee woote waat kenn jotu ko ñun dañoo décider ni léegi ñun dañuy noppalu quoi sonn ngeen ñun sonn nañ ñun boobu sonn nañ quoi ñu ne kii xaaral ñu toog seetaan leen waaw mooy xippi xool rek xippi xool
ñu dem génne seen benn clip yi ngi yang chéri koko loo def neex na nangam mel ni ñuy pukkali ba pare même si texte yi da ngay gis ni que ñun sax ñun la ñuy waxal quoi bu dee ay naa sax nangam yaay sama coon may sa jaaga nangam so boo ko dégloo période boobu ñun dafa am lu ñu metti parce que dañoo jàpp ni kii ñun sax la ñuy pukkali non loolu mais loolu du son yabaate la yow sa famille di mer ngay dem naan yaay sama coon may sa jaaga mi ngi noonu waaye jaaga neen ko ba mu xam ne lépp dëgg la de jaaga nañ ko jaaga nañ ko bëgg dee waaw alors noonu mu dem bi mu demee ñu toog seetaan ko mais xam nga nit sa mbokk sa nit mënoo ko mere mënoo ko bàyyi àdduna àllaaxira c'est pas possible on a essayé de gérer ñu toog seetaan waaye gis nga ba mu si paree kenn jëlu ko ñaata laa nekk si 4e ci 5e bi maanaam ba tey yaa ngi ci palmarèsu duma yi maa ngi si palmarèsu duma yi ci yu ma fekkee man waxuma la yoo xam ne dafa xam ne dañ maa woo ne ma kaay dimbale ñu ma ñëw rek la faral man ak yu ma fekkewul yéen waa team commentaire mel naa leen liberté provisoire ngeen gaa commentaire dama koy tëjaat man bëgguma benn nonsense da ngeen di tapoter ba mu mat 1 million sinon ma tëj commentaire léegi ma daldi mu jëlee ndaw si Scat Urbam ba ñu jógee noonu ba dem fàq daw dem xaw fu ñu dem noonu ba ñu bisiwaat mu jëlee ndaw si Scat Urbam yóbbu ko mbaaw foofu nag lañ xamee ne kii nag foofu lay deewee parce que ndegam HLM Grand Médine bii nga xam ne c'est à côté 1-2 plip ma daw dem at 1-2 plip ma daw dem rek la problème mbaaw moom balaa nga fay egg di nga jaar autoroute à péage di nga fay ay péage balaa nga egg kii moom foofu lañ ko nar a rayee mu dem toog foofu alors dañoo xëy benn bis wax naa la sànq ne la sama yaay si man la doon lay liggéey suñu bureau yi ñoo jàkkaarloo damaa toog bis sama bureau rek maire bi daw fil sama bureau bi dugg ma ne ko maire lii lan la mu ne ma xoolal Mia message bu ma envoyé Mia lii la ko wax si message bi maman s'il te plaît viens m'aider sinon il va me tuer je n'en peux plus message la ko envoyé message ndeysaan maman s'il te plaît viens m'aider sinon il va me tuer je n'en peux plus ndeysaan ma xool message bi ma ne sama yaay nii parce que dama naan comme d'habitude rek maire bi di jooy papa jógal ñu dem ma daal di jóg ànd ak suma yaay ànd ak suñu agent de sécurité bi nga xam ne moom moo nekkoon si kër gi sama bureau ci suuf sama vigile ñu daal di dem bi ñu demee comme que mënuñu dem ci kër gi directement sama yaay xam ne man su ma demee ci kër gi jour boobu moom waa ji dina ma rey wala ma rey ko loolu moom leer na suma yaay wut ay pexe laajte ñu boole ko ak commissaire Guissé bi nekkoon polisu Mbaaw ñu dem ci bureau commissaire bi biñu demee si bureau commissaire bi maire bi expliqué lépp wan message bi commissaire bi ne ko mais maire maman vous êtes sûr de ce que vous dites sama yaay ne ko waaw dimbale leen ma génne fa sama doom parce que li ma wax nii musuma kaa wax su amee rek ça veut dire que jaaxle na commissaire bi ne ok commissaire bi moo jëwoo ñetti policier ne leen jël leen la voiture ànd leen ak ñii dem leen ngeen jëlee li ma Mia ngeen indil ma ko fii xam nga maa ngi ko dégg si vidéo yi mu naan kenn musu ko police musu faa ñëw nangam sangam waxul dëgg nii la affaire yi demee non man keroog bi ma yéegee ci live bi waaw noonu naa commissaire Guissé waaye moom bi mu ñëwee di wax di weddi dëggal na ne police amoon na nee na bi ñu demee police voilà dëggal na ko ci biir wax mais sénégalais yi capté wuñu loolu avant muy dem police commissaire bi moo yónni ñetti policier ñu taal auto police ma jiit la ak ñoom ñu dem ba ci buntu kër gi bi ñu demee ba ci buntu kër gi policier bi wàcc ne ma jàmbaar dama nga gaare fële nga taxaw parce que man aw ma droit ñëw si kër gi ma dem gaare policier yi gaare wàcc dugg si biir kër gi bi ñu duggee si kër gi fëgg bunt bi waa ji loolu li ma la wax nii ñaari nit ñoo ma ko wax parce que taxaw ma woon foofu mooy Mia ak jànk bi nga xam ne moo nekkoon si biir kër gi te bañ koy wax ci biir commissariat bi ci bureau commissaire bi tamit maa ngi toog ñu fëgg waa ji ne koo kan la ñu ne ko c'est la police mu ne ko leen soxla woon
ñu ne ko tijji buntu bi mu ne ibbiwuma kan ngeen soxla woon ñu ne ko grand ibbil buntu bi mu ne sawaay solo kan ngeen soxla ba pare mu ne ko Mia lañ soxla mu ne ko nekk fi rek Mia yuufu je suis là maa ngi nii boobu dafa daw tëju si benn néeg ci néegu Aminata caabi néeg bi toog ci biir parce que waa ji daf ko doon duma mu daw dem ku ci biir néegu doomam tëju Mia moo dégg buntu bi ak jokkalante boobu mu yuuxu comme nga xam ne police la am na fit léegi mu ci buntu bi daal di daw song buntu bi naan maa ngi nii foofu moom xam na lu ñu ko def policier yaa ngi taxaw ci buntu bi ci la waa ji ibbi buntu bi xam ni pexe amatul policier yi jël Mia dugal ko ci biir auto police laa la wax lañ ko dugal yóbbu ko commissariat ba pare policier yi ne Abdou yow ñëwal nga fekk ñu commissariat ñu dem toog ci biir bureau commissaire bi mu toog diir ñëwul ñu rappelé ko ne ko fan nga nekk muy layame li di expliquer ay affaire ñu insister mu daal di jaal di jóg daal di ñëw bi mu ñëwee dugg fa fekk suma yaay toog fekk man ma toog ci la xam ne fii moom jeex na te bi ma lay wax ni fekk na amoon nañ ñaari tas ba pare maanaam ñaari yoon yoo xam ne wax na ko fase naa la ñaari yoon yoo xam ne wax na ko fase naa la ba pare loolu amoon na ñu daal di dem toog ci bureau commissaire bi biñ demee toog ci bureau commissaire bi Mia ne commissaire bi man dama bëgg mu may ma sama baat waa ji di joxe ay explication adjudant bi ne ko Mia su la neexee nga porte plainte fekk waa ji boobu mi ngi nekk di rëy làmmiñ foofu di wax di expliquer di jéem a tourner affaire bi naan commissaire c'est que c'est pas vrai di expliquer rek mooy affaire mi muy def noonu adjudant bi ne ko Mia da ngay porte plainte kii booy porte plainte dañ koy tëj parce que su mënoon a dem ñu defal ko certificat médical parce que y'avait daf ko xoj tóoj ko sës ko ci mur bi yaa ngi dégg bleu yëpp a ngi si yaram bi waa ji ne ko da ngay adjudant bi ne ko da ngay porter plainte commissaire bi moom moo si doon sax tempéré pour que ay affaire de plainte bañ cee am commissaire bi si boppam moo doon defaat dem na ba jàpp loxo yi ne ay waay bu tas amee sama biir bureau bii loolu mi ngi sama bopp bi ba léegi commissaire gise moo wax li lu nekk jéem na ko pour rafetal wallahi azim Mia ne dee bugguma adjudant bi ne ko mën nga porter plainte kii boo porter plainte dañ koy tëj mu ne man soxla ma tëj ko soxla ma mu tëj ma soxla ma kaa tëj soxla ma certificat médical man lenn laa bëgg mooy na ma may sama baat mu jeex adjudant bi ne ko mais gain amal jom mayel kii baatam mu nekk fa di expliquer chose c'est que parce que boobu moo waroon nekk troisième fois boo ko mayee nit baat mooy jeex na waa ji nekk fa di campagne di expliquer di wax di wëndeelu Mia nag comme que xam na ni léegi ay nit ñi fi am na fit mu affronté waa ji nekkul soxlaw ma sa débat soxlaw ma sa explication soxlaw ma sa dara lenn laa bëgg nga wax ma mooy nga may ma sama baat ma dem commissaire bi arrangé jàpp bopp bi ay waay dimbali leen ma bu leen tasee fii nangam ak sangam adjudant bi taxaw samp sama yaay toog ma toog ñu teen seetaan ñu pousse ko si mur bi ba waa ji ne may naa la sa baat ci biir bureau commissaire boobu moo nekk troisième fois bi muy am fase ci l'islam sëy mënatu fa am jeex na booboo nekkoon troisième fois mu ne waaw waaye bëggoon naa ñu waxtaan nangam sangam sama doom nangam sangam di bëgg a jaay texe xam nga moom xel mi da kaa wër si wax toujours dafay foog ni il est plus intelligent que les gens yow ñëw ba ci kanamu ay policiers di leen bëgg a teg xel di wëndeel ay sama doom di bëgg a def affaire yu jaay gara yoo gars yi ne ko sa doom mënoo see am benn ndogal elle est mineure jigéen la tribunal moo la ko mën a jox te egguñ foofu Mia da ngay jël sa doom da nga koy yóbbu moom nee na maa jël sama doom jox ko waxul dëgg c'est archi faux moom dafa muusul sax loolu nan la ko mën a waxee devant des Sénégalais moom dafa foog ne ñu koy seetaan ay dof la yow Sénégal ban nit mooy jóg nii par force góor sa jabar wala sa ex jabar nga jël sa doom mineur da nga ko yóbbu par force loolu benn juge du ko nangu loolu pour mu am il faut mu am ay cas yu spécial soit que la femme soit une droguée wala femme bi nekk une traînarde wala femme bi am une mauvaise réputation wala muy dox ci mbedd bi amul fu mu dëkk ak yooyu loolu mooy mën a tax juge jël un enfant mineur di ko jox papa muy wax di naan damaa jël xale bi jox ko yaayam c'est faux joxul kenn yaayam Mia moo am naturellement la garde de l'enfant non mais nit ñu ñàkk xel laay wax waaw xam ne doom ju ndaw ju jigéen ci ndeyam du bàyyee ko koy jox bu tasee ndey ji génn dafay dem ci yaayam waaw su fekkee góor la mun nañoo wax ne moo ko jox su fekkoon daf doon dem jàngi mun nañoo wax ne moo ko jox mais maa ko jox suma doom c'est pas vrai même bu dee góor la sax mën na dem ba au moins li yoon wax suma juumul ba 7 ans
garde bi yaay ji moo ko yor après 7 ans nag juge mën na décider jox ko papa bu dee góor la mais bu dee jigéen la boobu xale bi ñaata at la am garde boobu xale bi elle devait avoir quoi ay 3 ans à 4 ans au moins mu nekk une fille traumatisée est-ce que xam nga ne yi mu ko daan def noonu daf ko daan def ci kanamu doomam da daan dóor yaay ji ci kanamu doomam maanaam bés bi nga xam ne ci la Mia dugg ci néeg doomam ji message bés boobu mu ngi bootoon doomam dafa wàccee doom ji ci kanam teg ko dóor ko ba Mia daw rawale boppam message yaayam na ko boo ñëwut jël ma mu rey ma dëgg la keroog leen dem ci kër commissaire Guissé am nañu ko fekke ci bureau commissaire Guissé ci police bi fa la ko ñaanee baat mooy troisième fase imagine tey ngay dóor jigéen ba mu boot doomam ju jigéen nga wàcc yuuxu ne moom nga bëgg mooy sa xawma lan ak lan nga jàpp ko dóor ko ba génnee bootu bi ci ndeyam waaw mu daw laqatu message ndeyam ne dineen ko rey dëgg la door ko mayee baat police dëgg la dafa weddi ne police amul ma ne man Cheikh Ahmed maa wax ne police mbaaw la commissaire Guissé la du ko weddi te archive yaa ngi fi mais bi mu ñëwee di wax pour weddi dafa ne demoon leen police waaye dóor amul waaw dóor te ñu waxul dëgg nii la affaire bi demee te loolu ñu am nañu ko fekke léegi xale bi ci boppam xale bi doomu Mia bi ci boppam waaw li baayam daan def ndeyam ci kanamam mu ngi koy traumatiser mais attends mais est-ce que xam nga ni ndeysaan moom mi ngi yàq Mia lu nekk mais war na sant Mia parce que tey doomam su amee image bu rafet ci moom baayam Mia moo tax ndax xale bi daf ko yàgg a traumatiser déjà li muy wax ci affection damay jël sama doom damay dem ak moom vacances nana pras loolu saa bu naan dem ñoom ñoo doon ànd te seen xaalis bu ñu bokk lañ ko daan defee mu suk école am bi mu amee nekkee xale war a dugg petite section mook suma doom 1 an lañ magante à peu près sama doom dem na jàngi ay mois Mia doomam jàngiwul mu ñëw sama bureau ma ne ko Mia lan moo tax Aminata jàngiwul mu ne ma wax naa papam ba sonn fayu ko boobu man Mia dama ko signer contrat suma bureau di ko fay chaque mois salaire ci ay publicité yu ma naan defaral ma fay ko salaire am yokkal ko si ne ko demal nga inscrire sa doom ci la jël doomam dem inscrire ko école moo fay petite section moo fay moyenne section moo fay grande section dégguma dégg li ma wax de dégguma de école Aminata bi muy mbubboo di wax naan sama doom nii anniversaire am gisuma ko defuma lii defuma lee defuma laa waaw xale bi bu muy soog a dugg école waaw man la ñëw sama bureau ma ne ko yow Aminata mi ngi jàngi mu ne ma jàngiwul ma ne ko lu tax mu ne ma wax naa ko papam ba sonn demul inscrire ko ma defaral ko fekk ma ko doon fay salaire am ma defaral ko chèque am jox ko ne ko demal nga inscrire sa doom école baal ma woo leen ma Biggi mu ñëw ma wax ko ne Sénégal yépp ñooy dajaloo di ko wax mu baal ñu àq ndax lii yépp Biggi wax na ko dëkk bi topp ko ba ngaa ko génneel ko woy Biggi lu ci yoonam ndeke woo Biggi moo nekkoon ci dëgg daf doon jàppale jigéen neen jéggalu national nag jot na Biggi ci suma làmmeñ toppkati kaa yépp ñu ngi lay jéggalu baal ma continuer foofu ci la ko Mia jël doomam dem inscrire ko école chaque fin du mois mu jël doomam mu dem fayal école doomam mu def ko petite section def ko moyenne section Mia laa waxuma jëkkëram de tinu jëkkëram dugg si def ko grande section xale bi muy mbubboo naan sama doom dama kaa bëgg a gis nana bi ñu tasee Mia moo jël doomam inscrire ko école yóbbu ko ICRA suñu kër xale yëpp foofu la ñuy jàngee sama doom fa la ne rakku Mia suñu caat bu góor fa la ne mu jël doomam yóbbu ko foofu waa ji fayul inscription fayul mensualité benn yoon laa mës a yëg à part peut-être anniversaire am bii mu ne yónnee na ko xaalis te man loolu parce que man lii déglu ma si ak Mia man maa jël suma responsabilité wax laaju ma ko sax ndax waa ji li ma wax dëgg loolu dëgg en tout cas xam naa ni période boobu yëpp ak li mu mës a divorcé yëpp waa ji benn yoon la mës a yónnee xaalisam doomam mooy anniversaire am daaw xama daaw ji ñaata la yónni 100 000 francs jibi loolu déglu ma tabaski musukaa jëndal yëre Mia mooy ñëwal doomam moo koy defaral vacances su école am yi xale bi mënatul dem parce que waa ji dafa confisquer son passeport chaque année ñoom seen école ñii dañuy dem ay vacances États-Unis ñii dem ay France ñii dem ay nangam xale bi mënut a dem fenn parce que waa ji moo confisquer son passeport yaa ngi dégg
tabaski korité vacances yére lekk naan lépp transport école tout c'est Mia bi tribunal tasee seen sëy ci la gain bi ci la ko tribunal imposé muy joxe 200 000 francs par mois de truc nu mu tudd 200 000 francs pour weer bu dee. waaw ci la ko juge bi imposé loolu ci la ko commencé fay te loolu bi mu tasee ak léegi yàggul loolu je pense que c'était au mois de février ou mars bii passé avant loolu moom mii wax naan dégguma sama doom gisuma sama doom di victimiser wu à chaque fois ba mu yaa nekkee si buzz affaire yi neex mu jóg daw génn album mbaa mu am si lu mu nekk rek waa ji génn di mbeteteti di utiliser doomam di wax mais balaa ngay utiliser sa doom noonu day fekk nga li nga war a def ci sa doom nga def ko mais lu mu war a def ci doomam def ko jëndul yére jëndul dàll fayul école fayul mensualité yaa ngi dégg waaw si tam leen ngeen laaj ci école ICRA fan la xaalis bi jógee ak kan mooy fay ak fu mensualité jógee ak ban turu compte moo fay dem may ma